Mamadou Faye. waaw. Mamadou Faye tey ñu ñëw fii ci kër gu mag. ñu bëggoon xam fii ñëw ñi nga xamante ne ay gan lañ fi. mooy fan. fii mooy Mbinomaat ci séeréer boo ko déggee mooy kër buur buñ ko bëggee wax nag sunu lii ñuy dund tey jamono république mën nga wax ne mooy palais de la république maanaam képp ku mas a falu buur ci kër gi ngay dëkk képp ku ñu mas a fal ak foo mën a dëkk da ngay bàyyi fa nga dëkk ñëw dëkk fii kon fii kër la goo xamante ne nii ku falu rek moo fi daan dëkk noonu lañ ko rëddee ndax ki fi njëkk a dëkk mooy Wasila ki fi mujjee dëkk mooy Buur Sine Mayakor waaw kon fii ngeen nekk nii mooy palais royal bu Sine wala boog kër buur wala Mbinomaat ci séeréer. tey ñu ñëw fii. fii ay xabru ñu bëggoon xam. xabru yi ñu fi tey ak ku leen mel. waaw bu dee boo génnee fii ci bâtiment bi ngay njëkk a jot mooy bii ne ci guy gi mooy laasuk fañaam laasuk fañaam nag mi ngi juddoo benn dëkk wu ñuy wax Mbino Njana di doomu Njana Fatma moom moo nekk fii ci guy gi waaw moom nag ci buuru Fayeen yi la bokk moom waaw boo rombee kooku sa ndeejoor yaa ngi jëm ci xabru ki ñuy wax Buur Sine Mayakor waaw Buur Sine Mayakor nag moom mi ngi juddoo Ndofeen atum 1891 di doomu San gi Biram Mbaru San gi Biram Mbaru di doomu Buur Sine Kumba Ndofeen fa màkk mooy ki xare Fandan mooy ki xare Lugande mooy ki xare Jilaas mooy maamu Buur Sine Mayakor xare moo fa amoon ci atum 1859 séeréer ñoo doon xeex ak Pinet-Laprade jamono yooyu moom moo nekkoon buur waaw boo rombee kooku tuuti yaa ngi dugg ci yaa ngi gis bameelu Buur Sine Jogo Ñilaan nag li tax mu siiw moom fas bi ñuy wax siraat te ñu suul ko fii ci buntu kër gi bu ngeen génnee fii ci buntu am na benn fas bu ñu suul foofu fas bu ñu tuddee siraat Buur Sine Jogo Ñilaan moo ko moomoon Buur Sine Jogo Ñilaan it la ko siiwal moom moo xeexoon ak Lat Sukaabe ci Maafaan waaw boo rombee kooku yaa ngi dem ci angle ba ne la ca gannaaw yaa ngi fa fekk Buur Sine Kumba Ndofeen fa ndeb mooy ki seede woon Serigne Touba le 7 juin 1903 mooy ki demoon aari këram gi ci Daaru Marnaan ci le 13 juin 1903 moom tamit moom mayoon Seydina Isa dëkk bi ñuy wax Layeen Gosaas moom def na lu bari ci diine l'islam ndax kaneen yi seen jumaa ji nekk Kaolack Abdoul Hamid Kane fi mu def foofu nga xam ne mooy grande mosquée mi ne ci peggu tali bi kër Kumba Ndofeen loon moom moo ko mayoon waaw moom moo nekk ne la ci angle kër gi ne boo duggee ci biir kër gi boo demee nag ca côté miiru kër ga ne le am na keneen ku fa nekk ñu koy wax Buur Sine Mbakke Ndeb waaw Buur Sine Mbakke Ndeb mi ngi juddoo Felaan di doomu Linguère Sanu ak Buur Sine Son Mon Fay ñoo bokk ndey ak baay moom ci buuru Njaayeen yi la bokk moom it def na jaloore ju rëy ndax fi mu fekk Siin booba Siin neexutoon a yor waaye moom moo ko yor moo réglé waat lépp daal ba lépp teguwaat fi mu war a tegu waaw loolu def na ko loolu la ñuy retenir ci moom tamit aussi moo signé le protectorat de 1891 ci le 15 septembre 1891 boolewaale ci royaume Saloum parce que royaume Saloum aussi convention yu bëri yu Buur Sine daan signé da ci daan boolewaale buur Saloum
ndax xam nga Siin ak Saalum ñaari réew la yoo xamante ni daanaka kaddu gi benn la. si waaw man nga wax ne ñaari réew la mais réalité yi benn la fi mu ne nii boo xoolee constitution wu Siin ci nguur gu yàgg ga ak bu Saalum gi benn la ñoo bokk ni ñuy doxee ñoo bokk ay ñoo bokk lépp ba pare dañoo bokk ndey aussi parce que ñoom ñaar ñëpp famille Gelwaar yi fii Gelwaar moo fiy falu fële Gelwaar moo fay falu kon ñoo bokk ndey boo demee ci njuufeen gi tamit njuufeen yu bëri yoo gis Saalum seen kër baay fii la moo tax léeg-léeg décision yi daaw doon ñaar benn lay doon bu kii magee fekkee ki ne fii moo mag ki ne fële décision wu kii day yóbbaale kële bu dee ka ne fee moo mag kee bu waxee dara day yóbbaale kii waaw loolu nag dafa bokk ci patrimoine séeréer wala bokk patrimoine nit ku ñuul maanaam bu rakk teewee bu mag teewee rakk amatul kàddu waaw lu mu wax da koy yóbbaale waaw kon noonu lañ leen mën a présenter ñi nga xam ne ñoo ne fii ci waaye nag na ngeen xam ne aussi buur yi am na ñu bëri ñoo xam ne seen bàmmeel newu fi waaw seen bàmmeel newu fi ku mel ni ku ma doon fa maak moom bàmmeelam mi ngi nekk fii à 1 kilomètre fu ñuy wax Ndofane Maat non moom foofu moo nekkoon résidence am xam nga buur da daan am résidence waaw comme ni ko sunu président yi di amee dañu am résidence waaye boo jëlee buuru Njuufeen yi Ndofane Maat moo nekkoon seen résidence boo jëlee buuru Njaayeen yi seen résidence yi mën na doon ñaar ba ñett mooy Felaan Tofaay ak Njulbet boo jëlee buur yi sant Fay Njongoloor moo nekkoon seen résidence waaye tekkiwul ne mooy seen capitale mooy seen résidence mooy seen kër baay mooy seen kër baay ku ci falu da ngay toppatoo sa kër baay ndax kër ndey moo la fal moo la def buur waaye nag sa kër baay doo ko fàtte moo tax fa ngay def sa résidence sa benn yenn audience privée yi yooyu fa nga koy defee ji yenn waaw mooy Gelwaar mooy meen mi maanaam fii ku mënti doon sa baay ak kilifteef gi nu mu mën di toll ak lu mu mën a am ci daraja ak ci alal ak lu ne yaay ji la ñuy xool Gelwaar la waaw mooy premier critère ñu door a xool sa baay waaw loolu nag ñu ngi ko doonee ci soose yi ndax xam nga nguur gi nguur bu ñu copier la ci soose yi nguur gi ñu ngi ko copier ci soose yi même nguuru Kajoor ak Bawol yëpp ci soose yi lañ ko copier parce que fii soose yi ñoo fi andi nguur waaw ndax xam nga nguuru empire yi Ghana empire du Mali bi mu tojee ci la ñooñu soog a toxu si ñëw fii te comme ñooñu loolu lañ xamoon biñ ñëw loolu lañ fi instauré parce que laata Maasa Waale di fi ñëw ñun xamuñu woon nguur déet ñun xamuñu woon kii moo yilif kii déedéet kenn ku nekk laa sa njaboot nga yilif am say tool di bay am say nagg di sam ñun loolu lañ xamoon waaw laata Maasa Waale di fi ñëw bi mu fi ñëwee nag moom moo ñëw instauré fii reñu Gelwaar ci la nguur gi tàmbalee waaw Maam Waasila Fay nag boo déggee ñu naan jaxaaw gi moom moo tax ñu naan jaxaaw gis nga penc mii nga gis nga xam ne foofu ñu def tànt bi nii foofu mooy Ngel Waasila Ngel ci séeréer mooy place publique dañ ko dàkkantal na parce que moo ko découvrir moo ko gor 1440 la découvrir fii gor ko sanc kër gi defar penc mi moo tax ñu naan Ngel Waasila kër gi su fekkoon ne dañ koy donnante ci bàyyi kon ñi fi ñëkk ña Fay la ñuy sant waaye ci ndey lañ koy doon ci Gelwaar moo tax kër gi Njaayeen yi moom nañ ko Fayeen yi moom nañ ko Juufeen yi moom nañ ko waaw waaye nag moom moo découvrir fii bi nga koy découvrir boobu mi ngi nekkoon Fatick waaw mi ngi nekkoon Fatick moom moo découvrir moom nag moo tëdd fële ca buntu kër ga fii nag précision bi ma lay jox mooy bàmmeel boo gis moo nekkoon néegu buur ba Gelwaar bu faatoo kenn du ko déplacé ci néeg bi buur bi la ñuy def bàmmeel waaw maanaam buur bu faatoo mort naturel fi mu tëdd dee foofu lañ koy suul kenn du ko déplacé amul mu dee fii ñu yóbbu suuli fa la déedéet lu amul comme ni nit ñi leen di def di déplacé néew yóbbu ko dëkk sàngam wala nii daal ñoom fi ñu wàññeekoo foofu lañ leen di denc lal bi ngay randal rek suul ko bu la neexee sax nga ne fii bàmmeel bi ne moo nekkoon lalam kenn du ko déplacé loolu nag loolu daal en tout cas daal ñun noonu lañ ko déggee noonu lañ ko xamee waaw xam nga foofu ci Sine la bokkoon Fatick commune soo ko déggee mooy Fatick taax waaw mooy ville bi fi mu nekk foofu ci fii la bokkoon mais ville bi fii la woon dëkk bi dafa wàññeeku léegi
mais xam nga dëkk bu buur di yeewoo mi ngi mel ne dëkk bu président de la bi di yeewoo dëkk booba day naat waaw waaye nag bu ñu demee ba nguur gi jeex ci la xëy na dëkk bi mel nii mais dëkk bi melutoon nii waaw loolu seen liggéey ak seen valeur moo leen ko may loolu nekkul ne dañoo doon nekkoon ay jullit moo tax ñu am ko déedéet dafa am luñ gëmoon am luñ daan incarné te loolu dafa wute wut ak lislaam xam nga lislaam bëggut kuy wax lu dul dëgg waaw lislaam bëggut kuy jël yëfi jàmbur fii nag dëkk bii kenn du fi for waaw xam nga for déedéet séeréer du for maanaam sa dara wodd ma for ko déedéet xam nga kii for moo njëkk a réeral waaw maanaam réer mi ngi tàmbalee ci kii for moo xam day sàcc am sàccut waaye man yow boo bàyyi woon fii sa saak bii kenn laalu ko boo ñëwee fii nga koy fekkaat waaye mën naa koo for dénk ko nit nga ñëw di ko wër ba gisee ko ci keneen wala mu jàll sax ci yeneen i loxo waaye bu fekkee fi nga ko bàyyi fala la ko ñëpp bàyyil boo ñëwee fekkaat ko fi moo tax ñun fii ca jamonoy maam yi fii for ak sàcc ñoo bokk ate for ak sàcc ñoo bokk ate wax lu dul dëgg nag moom loolu moom duma ci jaar wax lu dul dëgg moom kenn sañu ko wax dara mu deñ loolu maam yi kii toog nii bu suñ ko mëndoon famaak moo doon wax naan góor bu waxee wax ja deñ jaratut muy dund na amatul sens daa war a dee boo waxee ñu ne yaa wax lii ñu dem vérifier ko wax ja amut yow sa dund amatul sens da ngaa war a dee ñun wax lu dul dëgg foofu la ñu tolloon jël yëfi jàmbur moom xel xalaatu ko am na tamit précision buñ ci war a def mooy da ngay dégg ñu naan la buur yi dañ daan dem ci jabari jàmbur yeeg nangam nangam déedéet loolu amut de buur mën naa bëri jabar ndax amuñu fenn fu ñu leen di tënkee ci nangami jabar nga war a am amut mën naa bëri ay jabar te jabar yi kenn ku ci nekk da koy wut ni mu ko war a wute bu dee lii lañ sartal ci réew mi ku bëgg jabar lii ngay def dañ koy def soog a jot ci soxna si kooku nag seen soxna la lew na leen ndax wute nañ ko nan ko war a wute bu dee fukk bu dee ñaar fukk it kenn ku ne nan la war a wute lan ko wute waaye nag képp koo xamante ni wute wuñ la noonu jàmbur nga ci ñoom amuñ ci yow soxla duñ la xool duñ seq ak yow dara li ma bëgg a wax foofu ci gàttal rek mooy jabar yi mën naa bari waaye duñu mooy seeni jabar